sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni nga ko faral di ko defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg ci wàllum faj ak ñaan tey ñu ñëwaat jël si jëmm muy Cheikh Issa gaynde waadaan gi Cheikh Issa réew mi yëngu na dégg nga coow li nga xamante ni bii am na ci dëkk bi Zarko ñëw naa fi barki Demba Ndiaye di la wax ay waxam CNG retiré na licence am nga xëy ñu ne CNG nangu na licence Zarko coow li am ci li nga xamante ni moom mooy ministre yi ancien ministre yi fi nekkoon ci gouvernement bi passé dégg nga ñi nga xam ne ñoom jàpp yi commencé na ci ñi nga xam ne woole woon nañ leen fële ca pôle judiciaire fa ñuy xóotal ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ñu soo ko dugg ci waxtaan. aouzu billahi min ashaytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yahfahu qawli habli maramiya ya wahabu duna anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Cissé maa ngi lay nuyu te di la siyaare di la jéggaluwaat bu baax a baax a baax di ñaanal jàmm di la ñaanal di ñaanal mboolem ñi nga àndal di siyaare waa réew mi waa bitim réew bu baax jërëjëf dëgg la Cheikh Issa askanu Sénégal am nañ kontaan bu baax a baax ci yow ndax njëriñ nga xamante ne bii yaa ngi koy amal njëriñ askanu Sénégal di leen taxaw bu baax a baax ci xam-xam bi nga xam ne yàlla dimbalee na la ko Cheikh bi fu ma gën ñu commencé rek mooy wàllum seetu sondel gi seetu téeméeri sondel gi jot naa ci ay kii yu bëree bëri ñu ne ma Cheikh bi insistel ci li nga xam ne moom mooy seetu téeméeri sondel gi ndax mu ngi def résultat yi am solo ci seet bi alhamdulilahi rabbil alamin waaw ñaan moom seet mooy buntam te néeg kenn du ca jaare ca palanteer ba dëgg la wa atal buyuuti min abwaabiha néeg moom ci buntu lañ koy jaar kenn du ko jaar ci palanteer dëgg la boo demoon hôpital sax pour ñu faj la faaw ñu diagnostiquer la scanner la wala ñu defal la analyse dëgg la léegi nag képp koo xam ne dañ laa war a ñaanal faaw ñu xool ko ba pare seet ba xam lan moo ci solution bi seetu sondeel gi nag ni ma ko waxee rek moom kenn ku ko am ci réew mi ku dul ñun amul dëgg la moom daal saa soo ñu woo indi téeméeri sondeel boo soree it ñu wala njëgu téeméeri sondeel insha allahu rabbi buñ la xoolalee ba pare yow yaay xam li ne ci yow yaay xam ni nga ko bëggee insha allah dëgg la insha allah liñ ci wax nit dara du ko dindi dëgg la insha allah maanaam ba xam seet gi day jar nga ñëw teew wala yow bu fekkee da nga nekk bitim réew mën nga woo Cheikh Issa rek mu seetal la waaw man damay seetal ñi nekk bitim réew ñëpp dëgg la ñi nga gis ñu taal ñi sondeel yi ñi ñuy seetal du nekkuñ ci réew mi fu sori la ñuy ne ci réew mi dëgg la fépp foo mën a ne rek ci monde bi boo ñu jotee insha allah boo dugalee njëgu téeméeri sondeel yi dëgg la dinañ la wax li nga bëgg a gis ak li la lëntoon lépp insha allah incha allah jërëjëf Cheikh bi Cheikh foofu laa bëgg ñu duggee ci li nga xamante ne bii mooy ndomba gi nga xam ne yaa ngi koy jox pro yi bee passé ñëw naa ñu teg ñu commencé koo toj mais jotut a yegg ndomba gi nga xam ne yaa ngi beral nga ko joueur yi laay wax ñi nga xam ne bëgg nañu signé pro ak ñuy signé pro ba pare Cheikh bi ak ndomba gi am na solo waaw ndomba gi nag moom dama ciy wax lu leer képp koo xam ne jotuma man nii dëgg la amul ndomba gu baax waaw barki sëñ waa daan loolu de dëgg la ndax ndomba gi maa ko tarbiyewu ba jot ci ndomba gi képp koo xam ne defal nañ la ko seex bi dëgg la barki seexul xadim di nga suy pro barki sëñ waa daan ak foo mën a jaar di nga signé pro bu ko yàlla dogalee ci dogalam la di nga signé pro ndax buñ ko liggéey pare day ànd ak jaaro dëgg la liggéey bi nag moo xaw a jafe mais képp koo xam ne yàlla dogal na nga war cee am soo ko amee na nga ko fonk bu baax dëgg la sobe lay bañ boo ko takkee te defoo sobe insha allah fépp fu nit di àgg ci ab liggéeyam da nga fa àgg dëgg la insha allah ndomba gi est-ce que jot ci yomb na waaw ndomba gi nag jot yomb ndax bala ñu la koo defalal dañ koy xool ba pare dëgg la faaw nga jënd téeméeri sondeel ñu taal ko xool ba pare yow yaay kan ak ci ban sengeen nga bokk maanaam ci ban biddiw nga bokk dëgg la sa tabixa lan la sa rawxaan buñ ko xoolee xilmu na joom boobu buñ ko dajalee ba pare dinañ xam ni wan yoon lañ lay jaaralee kattan yàlla buñ la liggéey la ndomba gi ak jaaro bi 6 mois boo ko takkee di nga doon pro waaw ko bar insha allah macha allah mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga seetu téeméeri sondeel gi naa la kenn nit moo ko am ci même réew muy Cheikh Issa seetu téeméeri sondeel gi koo dégg mu koy wax ku Cheikh Issa xamal ne daf ko trafiqué Cheikh Issa mooy borom seetu téeméeri sondeel gi moom mooy borom ndomba pro gi képp koo xamante ni bëgg nga ci seetu Cheikh Issa gi téeméeri sondeel mu war na gis-gis gu leer nañ nga xam sa ëllëg jokkoo ak Cheikh Issa ci numéro téléphone yi affiché ci écran bi mooy 77 305 32 99 wala 78 782 12 01 soo ko woowee jotoo ko rek baal ko message incha allah rabbi su paree dina la tontu Cheikh bi dégg nga fan yi coow li nga xamante ni bi am na muy ancien ministre yi fi nekkoon ci gouvernement bi nga dégg ne am na ci ñenn ñoo xamante ni bi woo nañ leen foofu ca pôle judiciaire pour wàllum luubal ba am ñu ci jot a jàpp tëj leen sa njàngat ci la xew ci réew mi waaw ndeysaan moom day ñun moom dañ cee bari ay wëllëre rek xarit
waaw ba ci président bi sax dëgg la sunu wëllëre la macha allah loolu la yàlla dogal nit moom kaay ma xam la dëgg la moom bokkut ak kaay ma bàyyi la xamee moom kenn mënu ko dindi waaye dëgg la te it mooy suñu njiit di suñu lépp dëgg la ñi ni woo tamit képp koo xam ne yàlla dogal na defoo ca dara yàlla na la ci yàlla génne ñi nga xam ne dañoo jëloon xaalis bi tasaare ko ci nit ñi ngir bëgg seen jàmm ñu jàppee ko leneen nit yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd amiin yaa rabbal aalamiin waaye Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar waaye dëgg la liñ ci mën a jéggal daal nañ leen jéggal ñu leen jégal waaw ñi nga xam ne jot nañoo di mën a génne dara ku génne dara nañ ko bàyyi mu dem ndax tëj nit ki amul solo kaso yi fees nañ te nit ñi taluñu loolu dëgg la te it ab toppante lay doon ndax isa lara bu fi lar bi fii ne tey jii bu continuer loolu bu liggéey bu fi ñeneen toogee moom mu ne fi dëgg la faaw ñu woo ko doonte defu di buñ ko bëggee taxal ko dëgg la kon nañ gas mbir mi suul ñun ciy jot a topp nañ leen topp ñu joxe xaalis liñ mën a joxe ñu continuer liggéey bi ndax nit ñi fi ne liggéey lañ soxla dëgg la lu wàññi dund bi wàññi luyaas bi réew mi am jàmm rek lañ soxla fii mu am jàmm waaw jërëjëf ñu nga bokk cheikh bi ku ne xam ne ñu ngi jëm ci wàllum tabaski li ci des bëreetul yu bëree bëri soxla am xar ak leneen li ci topp muy dundu njaboot gi cheikh bi yor ay ubbeeku kaay yoo xam ne képp koo xam ne jëflante nga ak moom insha allah rabbi lépp li nga bëgg dina la yomb waaw moom day tabaski ji moom mi ngi jub si insha allahu rabbi taala képp koo xam ne daal boo xëyee man ngaa jàng salaatu ala nabi dëgg la na nga ko jàng téeméeri yoon salaatu ala nabi boo ko jàngee téeméeri yoon alam nasara nga jàng ko juróom-ñeenti yoon insha allahu rabbi taala lépp lu suñ borom di séddale suñ borom dina la ci jox waaw loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax waaw muy téeméeri salaatu ala nabi alam nasara nga jàng ko juróom-ñeenti yoon waaw jërëjëf ci wàllu kubbeekukaay yi ñu bëree bëri yittewoo nañ ko bayre yi nga xam ne Cheikh Issa mu ngi koy joxe waaw bu dee wàllu ubbeeku ñun am nañu ciy liggéey yoo xam ne xawaatim lay doon mi ngi mel ne lii nga fekk ma koy liggéey dëgg la am na ay bagage yu muy àndal boo ko àndee ak bagage yooyu insha allah ci kàttanu yàlla boo ko jëfandikoo di ko sangoo maanaam lépp loo dëgg man dina sotti ci kàttanu yàlla insha allah insha allah jërëjëf Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci kaaraange dëkk bi comme ni nga ko waxee chaque jour bi ñuy jublu ci événement loraange yi day bëri accident yi day bëri maanaam Cheikh Issa yow ay kaaraange yoo xam ne képp ku ko am mucc na ba faw Cissé kaaraange de ñu ngi ceeg loo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ñu jox la kaaraange googu ba nga sangoo ko maanaam képp ku la liggéey mu dellu ci kawam tey boo jaar fu la nit di fexeele ba sëñ waa daan kaaraange bu ñu ko liggéey ba pare juróom-ñeenti xaatim lay doon xaatim yi nag da nga koy boole sunguf xay boo koy sangoo da ngay tàngal ndox ba mu doon jalaal nga sangoo ko sa yaram képp ku lay jéemal ci say mbokk ku mën a doon di nga taxaw ci bàmmeelam barki Cheikhul Khadim tey boo dajee kenn sax koo xam ne da lay jéem a agressé wala ku rep rek moo la koy def ci kàttanu yàlla insha allah Cheikh Issa di liggéey ci wàllu oto yi chauffeur su bëree bëri bëgg mucc si accident Cheikh Issa yor ay bagage yoo xam ne chauffeur bu ñëw jëflante ak moom sa oto noppi na ci def accident insha allah loolu moom liñ ciy joxe lu yomb la képp koo xam ne dem na ci ay barab ay armeel maanaam na xool sump ga tiim armeel yi mu dagg ci juróom-ñaari dëkk tàmbalee ko ci turi bis yi bis bi commencé dimanche ba altine bisu wolof nga koy wax dimanche altine talaata àllarba alxames ajjuma gaaw doo wax samedi gaaw ngay wax yooyu boo ko boolee ñetti wëñ bu xonq bu ñuul ak bu weex laxas ko ci boo ko takkee sa oto lépp luy gaaf fi la lay romb lépp luy yàq fi la lay romb ci kàttanu yàlla Allahu akbar Cheikh bi Zarko CNG nangu na licence am ndax coow li amoon fële ca Côte d'Ivoire ëllëgu Zarko noo ko gisee waaw xanaa di ko ñaanal jàmm rek ëllëgu Zarko di ko ñaanal jàmm ndax it ci réew mi la bokk dëgg la njuumte munta wees li ma waxoon rek nit daal looy def rek del diisoo sëñ Modou Moussa daana wax ne damay diisoo ndax kuy diisoo moom doo juum mukk dëgg la lu mën a xew rek ngay diisoo bu dee diisoo lépp mën naa baax insha allah bu dee diisoo daal lépp mën naa baax lépp mën naa baax mu ngi noonu Cheikh Issa gaynde ak waadaan gi numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne yittewoo nga ko rek mooy 77 305 32 99 wala 78 782 12 01 incha allah xor bi boo jokkoo ak Cheikh bi incha allah ca aajo faju Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew soxla ay papier war koo dugal Cheikh bi yor ay ñaani xaas yoo xam ne képp ku jëflante ak moom sa papier gaaw gi gaaw nga jot ci waaw bu dee wàllu papier fas wu neex moo koy am fas wu neex mooy ñaan gu baax waaye ñaan gu baax nag nit bala nga koo am ki ngay ñaan loo da ngay koy xemmem wala nga dem jàng si ko xool ko ba xam ne kii mën na laa ñaanal wàllu papier dafa am aw yoon
dafa am yoon. boo doon dem ci dëkk taxaw ci aw yoon wër oto bu la yóbbu amut am na loo mën a def loo xam ne sab dem dina gaaw. Allahu akbar. loolu yi nag mbirum suuf la mbirum biir la ñaan maanaam papier boo ciy ñaanlu daa am aw yoon woon ciy ñaane ñun nag yoon wi ciy ñaane mooy képp koo xam ne ñëw na ci ñun buñ la dee ñaanal ci wàllu papier nan am turu dëkk ba nga ne, turu dëkk ba am turu président ba. laa ilaaha illallah. yow sa tur ak sa turu wajuru jigéen buñ ko jëlee am na ñoo xam ne sax jërul nga leen di bindal di leen yónnee. laa ilaaha illallah. man damay toog fii Cissé di ñaanal koo xam ne musuma koo gis musuma ko jox na ko takkal. laa ilaaha illallah. kurus mën na lu ne Allahu akbar. boo xam ne yoon wi ñu koy jaar bari na ñu may ñaanal ci wàllu papier du ma leen gis kurus laa leen di ñaanal. laa ilaaha ba ci wàllu xat-xat sax bari na ñu ma ci ñaanal ñoo xam ne bari ñu ngi may dégg musuma maa teg bët musuma bind jox leen. waaw ki ngay ñaanloo moom saa boo ko wóoloo lépp mën naa baax ndax yàlla lépp ci nit ci jaamam ñi la ko def. lépp ci jaam yi la ko waaw def. ci jaamam la ko def. li ñuy ñaanal wàllu papier nag képp koo xam ne am nañ sa tur sa tur wajuru jigéen léeg-léeg muy doon ñoo xam ne faaw ñu sangat leen léeg-léeg mu doon ñoo xam ne kurus lañ leen ñaanale. dëgg la. ci kàttan yàlla ku ci jëfanteel nga am kayit. incha allah incha allahu rabbi. jërëjëf Cheikh bi. bala maa ñëw si jaara bi. bëgg naa ñu wax ci wàllum xëccoo. ndax xëccoo. jamono ji comme ni ma koy waxee toujours du ma taay di laajte question yi mel noonu. ndax dangay gis nit ku moo am moomeelam. liggéey yàgg ci loolu moom ko. kenn ku jóge ko fa la ñëw teg ci loxo. muy suuf ak lu mu mën di doon. wàllum xëccoo Cheikh bi ay ci lool. ci ki nga xamante ne bii yor nga sa yëf. nit bëgg koo nangu ci say loxo. Cheikh bi wàllu xëccoo. saa buñ ci demee maa ngi lay wax ne la. képp koo xam ne dañoo bëgg a néew dañ laa bëgg a néewal doole ci sa alal. dëgg la. barkib sëriñ jéeri waa daan buñ ko yëgee. buñ ci juboo laa la wax de. man ngaa toog tëdd nelaw. waaw ku baax. kenn mënut a tëdd ci sa alal. kenn amul ku ci mën a tëdd sa alal. macha allah. liñ ci yor buñ la ko joxee mbuum mi buñ ko liggéey ba pare nga sol ko. ndomba gi nga takk ko. ñu jox la cangaay yi ngay sangoo yi ñu koy boole ñu boole ko yépp. waaw ku baax. bu dee alal ju bari la loo xam da koy xëccoo wala suuf. buñ amee ñaari warax wu ñuul ak bu weex mooy mbaam. loolu buñ ci liggéey li ñu liggéey ba pare buñ ko bàyyee mu dem. waaw yëretuñ ngay def dara. allahu akbar. dañ koy wecc mu dem waxtu timis. laa ilaaha illallah. dama ne mën ngaa dem tëdd toog nelaw ba yandoor. barki sëñ jéeri kenn mënut tee nga jot ci. laa ilaaha illallah. amul ku tee nga jot ku mën a tee nga jot ci laa wax. amul kenn ku mën a tee nga jot. waaw maa la wax lii incha allah. laa ilaaha illallah. loolu wàllu xëccoo ci loolu lañ ciy dox. wàllu xëccoo ci loolu lay dox. incha allah Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum njaboot bala maa ñëw si jaara bi. ndax njaboot. dafa am ñoo xam ne bu ñuy takk soxna pour am njaboot moo tax. wallaay. jigéen ñu bëri bu ñuy sëyi pour am njaboot moo tax. mais diggante bi day am ak gàllankoor ba. ñu bëree bëri duñ mën a am njaboot. ay lool ci ñi nga xam ne taxaw nañ ay at yoo xam ne. amuñu doom. képp ku jëflante yow. ci lu mu gaaw nga am gone. waaw Cissé. wàllu njaboot. dama laa wax ne la. mënumaa ñaanal koo xam ne daa dem hôpital ñu ne ko mënatoo am doom. dëgg la. mu ñëw fii ñu xool ko xam ne mënatut a am doom. waaye bu dee ci wàllu baatin. bu dee ci wàllu baatin ñaanu alxuraan ak waxi mag ña ak jëfi mag ña. li ma ciy def ci ay résultat gisuma kenn ku koy def. waaw ku bar. barki sëñ Wadane. laa ilaaha bu yàggul rek. am na koo xam ne yàggul laa la wax. dëgg la. ñi ma ko def jëflante lépp. dañ koo gis ba pare. koo xam ne taxaw nga taxaw. taxaw boo xam ne taxaw rek la. dëgg la. ci wàllu bu ñu jëflantee ci wàllu baatin. barki sëñ Wadane di nga boot. waaw ku bar. ak koo mën a doon bu ñu jëflantee ci wàllu baatin yi ma lay jox bu ma la ko joxee. ba nga jëfandikoo ko wax fajaru àjjuma. ñu liggéey yi ci des liggéey ko boole ko ñaari bëy yi ñu koy liggéey bëy yoo xam ne ñaari bëy yoo xam ne ñetti kawar lay doon. suñ ko liggéeyee ba pare. bëy moom am na waxtu muy génn. am na lu muy lekke am na lu mu koy génnewaat ndax bu dee sumpa. dëgg la su ko lekkee pare da koy duñu. duñu nag moom foofu rek laa yem. ña xam duñu xam nañ ko. sump soosu boo ko jëlee. am na loo ji liggéey ba pare. ndaw si su ko jëfandikoo ñetti fan rek la ko jëfandikoo ñetti fan. alxames altine alxames wala alxames altine alxames. mais daal su ko jëfandikoo nii ma la ko waxee. ñu liggéey bëy yi ba pare def ko ni ñu koy def. bu sëyee borom këram dina am doom. wàllu taxaw moom résultat yu wér a wér lañ ci am. macha allah incha allah. macha allah Cheikh fi ma bëgg ñu jeexalee mooy jaaro bi. jaaro bi am na borom Cheikh Issa. waaw jaaro bi day. ñu bari dañ koy tudd di ko wax. waaye ku amul li ma ci am muy jóge Inde. amagoo jaaro bi. am na ñoo xam ne nag perub kese lañ leen di jox. wala sax ñu soxal leen ci dara rek jox leen. wallaay asim gis naa ñoo xam ne noonu lañ ñuy def. soxal nit dara ci jaaro rek jox ko. déedéet ak bëri man yi ma ciy dugal ci jaaro bi. képp ku ma ko jox bu la leeru sax mën ko dindi xool ko. suñ ko liggéeyee ba pare ba boole ko yi ñu koy booleel yépp ba def ci liy jóge Inde. jaaro bi soo ko takkee lépp loo soxla woon ci àdduna di nga ko gis. tey lépp lu lay yàqal da ngay tàggu moom.
la ilaha illallah. jaaro bi barke Serigne Jéeri waa daan kun ko jox lépp lu la doon yàqal dalay tàggoog yow. la ilaha illallah. seer nag def na ko ndax jot ci moom jafe na. dafa yomb waaye moo tax. dañ ko yéene ba liggéeyal la ko. boo jotee di nga xam ne jot nga ci jaaro bi. Allahu akbar. incha allah mën nañ koo def ci xaalis kese. mën nañ koo def ci jaaro bu am per. ci jaaro bu dee jigéen ñi dañ leen koy liggéeyal jaaro boo xam ne xaalis kese lay doon lépp gàll. bu dee góor ñi dañuy taamu per. dëgg la. per yi nag daa am koo xam ne kenn ku ne am na per boo war a takk. kenn ku ne am na couleur. kenn ku ne am na couleur boo xam ne da nga ko war a takk. la ilaha illallah. ñoom bëgguñu rouge soom lañ bëgg am na ñoo verte lañ war a takk. am na ñoo xam ne bleu rek lañ war a takk am na ñoo xam ne noir lañ war a takk am na koo xam ne warut a takk noir. dëgg la. incha allah noonu la demee. si seex bi bu la koy defal da ngay xool sa couleur soog la ko defal. dinaa xool couleur bu méngoog sa tabixa ak sa biddiw ak sa bis ak yëpp. incha allah. macha allah. incha allah. kontaan nañu bu baax. waxtaan gàtt na waa am na solo. loo xamante ni bëgg na ko jàllal rek. sama fàttali ko laaj. waaw xanaa wàllu hémorroïde. wàllu hémorroïde. hémorroïde de képp koo xam ne dal na la. moom hémorroïde. boo ñëwee juróom-ñaari fan lañ koy dindi. hémorroïde. barki Serigne Jéeri waa dal. la ilaha illallah. liñ lay jox bu ñu la ko joxee juróom-ñaari fan 7 jours boo ko jëfandikoo. Allahu akbar. tàggoog hémorroïde dootoo ko gis. la ilaha illallah. jërul kenn di ko opéré bu ñëwee rek nañ gis. Allahu te akbar. hémorroïde ñu gën a yàq mooy jigéen bu am doom semaine boobu yëpp hémorroïde am day génn. Allahu akbar. bari na jigéen ñoom bu ñu amee doom rek seen hémorroïde day génn. dëgg la. maanaam xew yi yëpp duñ ci xam dara la ginnaaw xew yi sax dañ leen ëpp bëccëg gi ndax day génn. dëgg la. loolu nag buñ ci jotee liñ lay jox buñ la ko jox juróom-ñaari fan boo koy jëfandikoo tàggoog hémorroïde lii moom man maa la ko wax. macha allah. incha allah. waaw. jërëjëf ñu kontaan rek. wax dëgg yàlla sant la gërëm la ñaanal la yàlla guddal sa fan. yàggal la fi lool cheikh bi. ñu daal leen a tàggoo mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo. waaw xanaa di sant di leen sant bu baax te di leen gërëm. di leen tuubal bu baax. déplacé bi ngeen déplacé wu ci tàngoor bi. dëgg la jar nga ko jar nga ko ñaanal jàmm ak tawfeex. jar nga ko cheikh bi. ñaan lépp lu ngeen ci sàkku. yàlla na ko yàlla def. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf. amiin yaa rabbal aalamiin. barakallah fi. jërëjëf Cheikh Issa Gaindé ak waa Daan mbokk yi yoo leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf.